waaw frère xadis bi nii kat yaakaar naa ne ci sama gis-gis bokk na ci xadis boo xamante ni ñu bëri rek war nañ ko mën a dégg waaye war nañ ko mën a déglu tamit ba dégg si njëriñ ndax kat dafa amoon benn ku jigéen koo xamante ni kat Aïcha sax dafa yéemu woon ci jaamu yàllam tellement que kooku fu ñu ko fekk rek muy taxoo ak jaamu yàlla lu nu mel ba benn bés mu ñëwoon seet si Aïcha benn bi salaay salaam duggee kat Aïcha di ko présenté yonent bi ni ko kat kii nii kat mooy ki nga xamante ni moom la ay jaamu yàllaam yéeme ndax kat foo ko fekk rek dafay julli ci noonu kat yonent bi salaay salaam ci la ko tund ni ko kat bu leen di def li nga xamante ni rek moom ngeen àttanul def leen li nga xamante ni rek foofu la seen kàttan jëm ndax sax gis ni ci alxuraan borom subhanahu wa taala wax ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha ni kat yàlla tegul kenn lu dul lu mu àttanul kon kat yow lépp looy teg rek looy tegoo sa bopp rek na fekk mu nekk loo xamante ni rek loo àttan la nga mën ci dégg loolu